Sama kër gëné taluma ay way fan la nit di muccé légui nak ma tok sama neeg bi dakarlo fouri li ak darab yu wéx yi ak andi ak kasi potu ciura yi sagi dal li jakarlo léne def ni suma sétané TikTok ba sonu ma critiquer mu dem suma sétané TikTok ba sonu ma critiquer mu dem ma tok rek jakkalo yeen way yeen du ngeen tok ba ci yag sax seen yaram ndaw ngeen bayima ngir yalla ma vi ngeen bayima rek ma vi sama yaay mom mo gëna neex da ngay dem kërëm mom saamu soulager la mu nan la yow xam nga diw sama mbokk mom ak son yow xam nga wa kër ñoom diw ak ñoo son way yow xamone nga sama xarit bob maniko mu ne ma legui lama wo ak son way sama yaay neexul da nga dem sama keur badjan sama mam wala nan la way yow nga sama mam dafa magge legui day deliré nan la yow dal xaaliss bi nga indi ci keur gi gisuma ci dara ay mam ndjay savon ah man la sama mam ndjay savon li lan na man sax wax fa deug yalla fi may teud tang na mam ndjay utal ma kilim sama mam la len wax de mam ndjay wutal ma kilim nga tourner dem sa place sa negu badjan sa badjan na la wayo ci lo ne yaang ci jam sama garab bi kay mom mo jeex wayo mam ndjay sa fo yow li nga fi joxe won anamu matal sama auto ñibi ma bëgg dem salon salbe tok waxtaan nit ñi di dugg per ben wayo mam ndjay na mënal de ci lolé wayo wayo mam ndjay dama lay sétan do yow légui yow bëgg yow nga wax comme ni ngay waxé ci internet bi yow nga boycotté ñi bisi wat hay man fu jëm légui man yeen ñi nga xamni yeen la mëna waxtaan légui man lan ngeen may conseil ak fu ma jëm nga dem tukki wuti bagage so wuté bagage ba sa xutu xata gi ne xalé nga dem teud di nalaw so teudé nelaw ba ñibisi wa sénégal fekka fi cionay sénégal li dal moy ka bi mo tam nak mané len yeen ñi nga xamni siwo len sant len yalla julli ci yonenti bi sant sen ñaari wajur siw mom du jammi borom cion sék fi lako wayon ñu nan ni mom siw na bëggut ku siw mu nan ciw du jammi borom peul bu rafet lay xalaat peul bu rafet ngay xalaat man comme tay li nit ñi man mënuma ko di dox ci mbedd mi ni bo doxé ci mbedd mi nit ñi dogalé wa yow mom jey ko ci ne ça va ci lo nek ya mu ne mom de dama ka rom nuyu ko ça va la ba wax
Mu aris ci dana la ma sama gel la li la wax ak mo way way aduna bi kan mo ci mucc aduna bi kan mo ci mucc leg yow bo deme nga wut sa far tek ko ci wet mu aris ci la dem yob ay xatam na mam nyaay sama koy jël sama gel la way yow kan ngay wolu wa legi man ni la na la toge rek ba gañ hay la ilallah kulli dofte sa xatal maut bakkan bu ñom dinu dina ñam de sama togaay bi ni rek la nara toge ba gañu rek suma gañu rek ñu suuli ma ngeen joy ba wad ki naan mam jaay waxuma wo li ku ngeen commencé beurongu ñi daanu ay yeesi yaay deg ñi commencé beurongu ñi commencé daanu ay yeesi te ko waxal mu ne la ah ni da la fassene toge rek ba gañu yalla baxna noy def noy def awma fuma dem muno dem ci keur nit ñi 5 minutes muno dem nit ñi di len déranger 5 minutes muno dem waxtani fenn muno dem doxi tay ji xolal legui ni suma gennon ni def sama robbu rek sa mbokh kuma rom nga ne ma kay mam jaay kay ci loone yaang ci jamm no def wa yow kay malanam mo yow mam jaay fo nekkon malanam kay ay yow mam jaay namon namala ah legui na waxtani commencé ngay waxtan ko waxal ne ko mala raw ah mina limay wax lo ci wax ah yalla baxna xalay nenañ sa xel mi dem na de ah baxna sama xel mi dem na de ci dina sama xel mi dem na aw mo ko dem yalla mo ko ma waxtanal mina bo fa demé la way kat ba wayon nga am sa problème doto amati problème mo ñang fo problème bo démé ñom mi discuter ni problème des fois nga dem fenn ni ñu nek fofu na lan tay fi nga jël wa ñoo sa la té dé xamna après di nga jël quelques personnes ak ñom ñu xaw la wax no wara def sonuna de xale yaangi deug yalla sonuna ah wa man sonuna ndax man xamatuma lumay def ma ngi ni rek tok tok rek tok ni rek di xaar yalla gënon tubek allah ji fallu may serigne fallu mom serbi nama ba da son xamna neena talib bi moma sa am rek talib bi yema ci gënal la jël ki day la tek ta buma xey nako mo yow allah ji fallu may ke fallaw bu sa tag ko nako mo yow wa yow tamit bëgg na ci xaliss bek or bi ah wa fa deug yalla sonuna lolé ci xam yalla baxna ak sédaay bi di ñew deug la kay minala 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 toi ça va minala ziar la ci do ne yena bay bëgg dé barki ci dina mu xamel man jaay day téggé stress mam sa yaay néna ta yaay néna nga muñ rek yalla baxna yalla waxu kenn dara muñ rek lo muñ day jeex wa fa deug yalla sonuna de muñe rek yalla baxna ñoo ngi lay ñaanal ñun ñoo ngi lay ñaanal suñu borom jappelé la musal la ci ciat ak musiba ak bara laq la fu yag fu yaq egul waaw yalla sapp la ar la musal la ci beut ak ciat aja ma ngi ni tok aw ma dem légui nak xam nga noy def nonu nga togué rek togal sa togaay tara nga rek amna ku nekk ci wèd bi rek dila ciatal ki nga xamné du siiw moma ciatal
Ah waaw ci lay tiatal mom mi tok ci wet bi rek mom daal mi ngi tok ci wet bi mom yow man ma la ko wax di nga ni sama yaay ji waxon na mako ma nga lay tiatal do waxi mag ah waaw baax ni way du guddé mi ngi non waxi mag du guddé day fanan xawma nuko olof di waxé assalamualaikum ma waxi mag du fanan Allah day guddé rek maangi ni tok rek di xaar yalla ak yoonentou bek Allah di fallu ma dina ñoo di ñoo ak ci di la ma ko baax lay am dina ma wax numay def inshallah rabbi dina maam bu sos maam dal xam nga nan ngay def ha wa xam nga nan ngay def ci rew mi yow da bu ñu def rival ñu ñoo fi ñu yegg waxtaan am yow live dama ci mëna dekk yeen ñi di ma waxtaanal sa bu yagge ñen boycotté ko ne dem wuti ko la la est ce que do ñu mu mera sama papa wala ma papa xaw na so fi amna auto papa amna auto ha man dama bëgg nak ku may teul bi da ça va ya ci jamm man ni mam bu so xara ma bi daana naka ya ci jamm ko faatu mam bi mam yo mam ya ci jamm Mam, mom mu ñew fofu la sesti def un mois ñu ci wat do sonu rek ma tok di xaar yalla ak yonenti bek Allah di fallu xeyna bekk mu ñew la way kat bo way papa la way kat bo way la sama papa sikim bi da ki la poivre et sel moy sikim yi wex yoy am yu ñuy affaire yoy ma ko jaral xale bu ndaw sa galis mama magget bu mako waxat dede da papa sen bi da dama bëgg nek bo gos jalis ma man xalé bi papa bo gos ba paré dafa entraîné sama papa dafa entraîné na ma ay na sax mam bu so wa nga la moma met wa nga yow da nga bëgg ngay té yalla tax wa man xamna ci bo deug ñun dañu bëgg ma ngay té yalla tax xawal way ragal wa nga may ko sa ci kër dem ba ci biir ah indi attroupement bi nga xamantene ke dootu ko xam te mam da yorup chaay chaay ba paré yeen ah wa ba ñu xam fo leni far moma jaaxal salam alaykum wa alaykum salam ñu na le ci lolé nek waxal na nga wax ci kaw ndax ngeen degg ma aha ñu na le ñoo la la mama mom dekkoru jambour lay gennal ma len ko wax tay wa ma ragal ma lolou man ñaare rek lay top ci jamono ji barki yoonu ci man na ñaare rek lay top yow man man dama man duma wujje man non waye man amu problème yow yow mam day ñew un mois c'est ci la ñewat yow do sonu non non man duma genn ak dekkoru jambour mam xale ba ni ma tollu mutu ayala ulay lay ma ngay bege ko genn jikko jaar ah ngay may wo ngir yalla ak yonenti bi buma wo damay direct ay yow bu ko wo dañuy direct ama mam kou ma la bëgg may de wa ñu le mu mam bam kou ma la bëgg may ama mam la bëgg may d'accord nga mi ni neena d'accord na ah omar dede lol mo mënul nek na waxo mam jaar sama ñu neena yow lay top de ko ko neena yow lay top yaay baxna mam jaar ni nga xam yow baay photo di nga nangou de sama la am baay photo di nga nangou de jaar xam la mo neex wa yaw ne yow ñi rayante sunu noni taxaw di xaxataay na xamone nako kenn du ci xaxé man la do ci sama la am baay photo ben nangou ndax mom ñol la sa ko ba ma sha Allah sama la am baay photo da ngay nangou mam jaar xa da ngay xé defako video salam alaykum ci lolé nek Mais pas, j'aime pas, waxuma pa yu magge yoy de. Pa yu chene yoyu am ay tablette chocolat. Mané la tassi ma am ka baru beur. Ba. Man ni ko la ba ko may dal.
man jaay man mom lima lay diggal en tant que sa yaay
barke Seydina Mohamed ku bax moy ñew ku bax ki nga xamne du tiw du nek man dal bu doon sama sago man ki duggu du doon kenn du ko xam da dang koy jël neub ko sa ba ca caaka nday xam nga yow dañ nit ñi dañ la sonal fim ne bo wone sa jëkkeer rek gaay dañ ci jema chop chopal di duggu naan wujjeek man nday rek da len di jaral lu ne yalla la yalla may jëkkeeru ar barka jëkkeer bu la artan jëkkeer bu la yeeram bu la muñal han waaw bëre xaaliss nak yene la ko jox bañ la tek bëtt yow ma am sejina ma xam ci wacc tantatu ma la wala ma wacc mer bi yag na la top way sa moy ki di wax ni dafa ma wéxal tan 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 bayina life ki dafa 3 ans am lay top mer bi mag la nak tantat mon ko don expliquer ben life waawa tantat ça fait longtemps waay may mariam mo liggey yalla merci beaucoup yamara yalla jappale ok yalla dafa la jamm ak wereug wer la nak na fu yak egul sama yaay xamal la ma sama yaay ni na yow mam jaay sa bop ndax yow amo faru rab ko na sama yaay ni dama am faru rab ni na man duma tok ba waxtani goor duma tok ba wax waxu goor duma tok ba ni sama xel ngi ci fi sama yaay ni yow mi ma amo faru rab ah xalé ñi ngi bind ball gay ta mami ak resultat ma ko jël de mami ak resultat ma len jël ah ba gis na len kon jël la mina legi yaangi jël mina ay yaay mina mi ngi jël bi non non mëna jëlata de ak guddi waté mina ak salikhat dañu xulloti waxatu ñu de nan ñu non non man doxuma ci yoy mam ko caga ngeen yodd dara sax ñeñ ñaan li ma len xama xullo ah mam tamina na yaama jangal focus dama focus jamono ji rek way xullo ma kenn yow da nga sik mu nan focus focus rek focus rek la tal jamono ji dama yott boutique nak da nga deug may xaar yene ñakku jom wa mam amna xalé yi nan ñun dañu racist dañu sis timbi rek ngay jël xaar ma wacc nga jël ñeneen nak neenañ timbi rek nga jël bye bye bisou wa tal yeen ñu bëgg demander da ngay bind ci commentaire ku wax wa may sa mom na buddi mami xale mak buddale mami mami bu fi tole mam du am du xam lu muy wax buddale mami mo buddi la e kay ma netale len bi mam accepté sama bi mam delawé sama abonné barki dem jour gam mina ma tok ba si yag rek gis ñu notifier ma mam ya ay aimé votre vidéo gëwmuko 2h du matin ma xolaat rek ñu né elle ab elle xawma elle abonné de retour rek moy yu xone Allahu akbar avaye ma waye ne ma la mo la dal ñepp la ko avaye nan ma de la ma sama abonné ñepp la avaye affaire da nga ma de ga tuul la ñu ma nglay bisou xaar ñu wacc non non de guñu la waal de guñu la kay wala fi yene ngi deg mam ya jël mom na rek ene ngi may deg d'accord ñu ngi lay deg wa ma du ko ay wa kon ñu fa demane guer ak nogay la bëgg ju bolé samedi waaw waaw samedi samedi sori wu mama ak nogay dañu bëggante xam ni seen xullo du yag way fo ne nogay kara day fen nak mama rek la bëgg mama tamit wét na ndax nogay koy wétali man mom bu yaakaré mo wétali ko mu tey bu mir bu bari font montax ma bu ko jallax nogay ndax xam na ni bu ma dé gis mëna fac wé tayam mais essay nogay rek la ko bëgg jalla mais mina xalé yi lañuy bind ni jël ma talay jël nak wa do lu ma len jëlé yeen ñi lo leen wax nak mon chéri goor mom duma ko jël goor ni mom xawma la yalla na yalla jéggal mënuma ci ñoom dara mëna sétal ñoy jël man sax mina mu jël bi sax mën na ñak damay réri ji dama ka talon rek pour soulager wu fatou yakal
waye mina yow tamit sa jëkë ji ñëwagul ay rek inshallah yow da xamna ni fuma gaño nga dërmélu fa yow sédda yow sédda téma la passal nga dem Istanbul sama doom ji sédda bi man duma fekk may sango sama doole dé wa té nga wut visa ma passal nga dem Istanbul no grave ya bugul dem wa man ma buguma ay tukki ya bon ci sa bop ay yow goor nga wala man mon de man ay tukki newul sama xel de da mo nek sa xel comme ça jean man bu won dem ay tukki ni dem pour xol dekk bobu ñewat jind baga mais ay dem voyage ni non li xale di rêve non daf nga wéro di tuba bu daf nga yow te wërmo bu ba ak sale xadi mais yeen man bëgg na jëm mais xawma la sank ma ngi doon jël mais cette fois ci demul de mënatuma jël xawma la nak ya saale xaar da ngeen akul lo billahi ma bëgg lu bon de man kay wërmu bu baax di ngeen ma gisee ni dama wër man de bo wuté visa bi ma daggal la biye nga dem décembre ci merci ba fa man tay jek nga nak bo jeké rek jeké dina waxumit tay bo xeyé ba yew tok sa auto coucou mes amour oh bobu tay bu saf ba paré tay ngay sañté lu graw ba paré manan coucou mes amour ci lu nga nek sa spaken ye ñeppal ci jamm mam ñay sa vol international doglo na ay pa témé papa chou néna coucou mes amour papa chou avant muy tukku dama nan waxal ma coucou mes amour manan bu ti giso legi xalé ñepp nan coucou mes amour j'espère que ñepp nga legi ñepp ñi ñi mëna tuñu wax sa j'espère dañ koy faata sax ndax ni ngi koy waxe j'espère tay dama don defalat sama tatouage saful non ti seigne fallou la fi bind ci ak maman sa xel mi dem na nak japp sa yaram bi reud ke ni yépp fi faat ay way sama yaaji xel mi dem na nak fi mam yaaji sa bon fleur bi ma ak côté be loxo be tamit bi loxo bi wa defaran nako no wa bi defaran na ko ne papillon ci ki lo wa ngi don sey li rek la bañ motax ma def ko dama bëgg mu gën ma bañ sama yaay neena ma bayi togn ay mam njaay bayi togn ay mam njaay bayi togn ay mam njaay yow jinne nga wala dem nga wala rat maneko vampire la man dama meuna togn de mina xam nga lol togn kay yaas tok nak wala fi sax wax nañ ko dama meuna togn barki sey di taay bi yinn nañ ko neena da nga meuna togn damay set limu gëna bañ ma diko amma li bi may tak la ko defone bobo munatu ci dara le coup déjà parti ki ko don dem ko rew bayo ken bayo sa musse ki fi nek ko bu tuddu turam de tax ken do ko kaway papi na dama lay ka legi nak ma bëgg mu gën ma bañ mu bind fi mom dama fi def fi ma wax ko fi bind madame de quelqu'un madame de quelqu'un y a quelqu'un y a quelqu'un papa re mina man awma kuma waxal telephone di metti na ndaysan ngi rek inshallah daway kat bob nan mu ñal li la dal yalla bur bi day nat bi ndaysan ko dal yalla bur bi day nat jamam ko moñ la ko man ni di demande man ni di demande xama jël ci def profil foobi ni di demande la bëgg ko man mënuma len jël de sank de mon instant chat mo ci dugg yeen sank de may doon jël mais instant chat dugg na ci de ok bonsoir allô ya ka allô ngay ko furi do wa ya quelqu'un salam alaykum
Ouijit. Ay man dof ni mo. Ah. Natel to. Ay man ki ma dugal man wuro bu baax. Nokala gel ci biti. Ñaan la ya quelqu'un. Tay de touffé bu lisse la def rek touffé. Touffé bu lisse demu mi ci la def am tay ma la touffé. Touffé bu am pombe té touba. Mu courage sama bop. Bu xébul sa nos ya ngay nos. Mina dama la bëgg yobbu Istanbul dé. Ya touage ci sédage. Amore. Kuy mama, ban mama yow Aïcha? Mama man. Jëlal mama, ñu ngi naan jëlal mama, jëlal mama. Mama dof bi da dugg ci live. Néna nga jël ko waaw. Mama Birger. Mama Birger waaw. Mama Birger de gisuma ko fi. Ñakkal ko. Lo lañ bind kay. Wa lo lañ wax mama néna nga jël ko. Mama de day dul new to live. Mo lañu bind ni sir ma xalé gis nañ ko kay. Gis ngeen ko? Épengalel len mako. Day wa mu ngi ni kay mom la mu ngi ni gis na ko way man mo beuse rek daf may indi écrit wé mama mama épeng wa invité invité nako jël nako jël nako yow da jëlo kenn billahi jël nako invité nako mama virgule li nga gis ko mo ñal li la mama mama defatal écrit wal mama yaay faté sédday bi nga togué won rek amo won jëkkar nday san may tito ba am jëkkar nan la mama saba nan la mama damay teddi nan la mama viger mon bébé ça va j'ai invité mama invité nala mama viger dof la da wé ah way na ko invitation bi de mo se les ay man ngay sa ko xawma aziz suma do non sa fa jabar suma do sama terbay suma da man sa mam jabar duma delu sama terbay teral na sama injeke degen way bi numu nexe ama sina ko le nombre maximum ah ok neena ñi def demande mo beuri doone retirer sen demande yi ma jël mama ngir yalla ay dof ngeen doone retirer xam nga ni ngeen di def ba sama xol bi tang fi bu le wa ma ngoy jël kay mais def na ma dañ ma bindal ne ma ñi def demande dafa bari retirer len sen demande yi ngir yalla ya xol ko mom de mu ngay sinab yeen yalla baax na sama njabot di ma del ko sama ter bay ci tan mi def na yeen sama jabo dum ma yel sama terbay ko ni da dem na yel ndey sa dara na sama goro dara na sama ñeke dara na sama ya ay way wañi len demande yi ma jël mama yeen mama defal commentaire mu yow lan ngay lijeenti mama virgule wa ni def mo bari mota mama virgule moy demande Ata ma ko haram yi da tika. Jokas mon bébé. Nay le le lu. Mama ngi ni gis nako. Mama virgé. Mama virgé ro. Mama. Assalamualaikum. Ça va, comment vous allez? J'espère que vous allez bien. Je vous salue, ça va, madame. Il y a quoi? C'est quoi votre problème, madame? Pourquoi vous hurlez comme ça? Il fait nuit. C'est quoi votre problème, madame? Bonjour, madame. Ça va? Non, vous voyez, ça va, c'est. Maman, je suis pas le Au fait, si, Mina, ça va, tu vas bien? Au fait, dit Jigen, je pense que Jigen, sous mes problèmes de dépression, il me dit ni, moi, parce que d'avoir manqué qu'au couple. Voilà, c'est ça. Mais chérie, vas-y, c'est ça. Il y a quoi le problème? C'est quoi? Moi, je suis là. Ah, mon mari est là. Bah, tout va bien. Il y a quoi, madame? Maman? Oui, chérie. Je ne sais pas si tu es là. Ndokh la deug la mama yaangi fatte sa guddiya ba nga amulé jëkkeur man ma am jëkkeur
wa yalla mën na lu ne jamono ji ya tas maam jeuker chéri wéré guma bu baax mo tay wéré guma bu baax ka gaaw ci wéw nga mama lan la lay wax sa numéro wéw mané ko wéw wa zo ka dama wara jënd suppu dama wara daan ruuy dama wara goxali ku dama xawa jeex zoka fan nga nek si fa ya wax lolou ya don titeru ngeen yow am nga ben yow dama amna jëkkeur te mom amu jëkkeur motax makoy ñaawal wa na gay ki la mu tuddu sax lolou nukay waxe zoka si yow ba déposer nga sa candidat wa yag na xalé neena len nañu pousse ñom ñep ben xalé amu ko mama lo ci xamul tuttu aston ci yaay serigne fallo ñena ba do la nak ñena ba do la yeen ñimay wo yeena ba do la nak yaay serigne fallo mam jaay savo bi nek len nit wo len mama tok tal sama live bi ngeen commencé ma wo fi la tok wet ken wo wuma ma tal sama na tay lolou moma da leg eh wa man nuyu ma sa man duguna ci direct bi nuyu ma ngi nuyu sama fans yeen ñi setan yeen ñep ma ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di len gërëm bu baax gis na seen appel yi seen message di len wax ni machallah ma ngi tane bu baax alhamdullilah xamna bala weekend bi inshallah dina genn soobe yalla contane na ci yeen ñep baax ngeen ah yeug ngeen ma wax fa deug yalla je vous love sama fans yep ma ngi len di ziar bu baax instant yi ma ngi ci jamm damay xawa titre tout pour ngeen gën manam motax ma tok sama rukh zokas dama jox ma jënd ruuy mama di nga jënd ruuy ah wax deug yalla nak zoka saxa sama xat bi ba xam nga instant ku ko bëgg ci man ngay jaar ya mam da man de mom neena xalé na ñepp pouce bu kenn taxaw fofu di traîné nañu rek la way na sa neena la nañu rek la nañu def nank rek top na de ñeu zoka ñu fi dugg sang ba tay naan dama bëgg ku bëgg demander rek duggal naka tay yow da nga bëgg waxalale sa bop da nga rus yo man waxuma lool xalé ñom dañuy xaar man duma concurrence ak ñom niveau yi bokul nak li de doxan en plein live zoka deugal sa bop xolal mom mi amul problème ba paré mom fim toll ni gisna ni mom day casting ba paré mom xamul sourna bon appétit essay ni mën nga ko wax mom ñaari put bi dem gauche ak droite dafa am tap ci digg bi rek mo waw rek lay wax mom essay metti wul mom ay mbiram metti wul doxan ko ni en plein live dañuy na soñu waxé lo xamantene ni dañ koy dégg suñu nopp mën nañ nango en plein live sans dépend ci ni ngay doxane mama man nga xam bataal ah zoka deugal sa bop mama man neena xalé dama def vidéo man len xalé yeen ñep na ngeen xaar wa man len amna ño xamanteni mam jaay mom wax deug yalla du seen mo xam yeen booti sew yi nga xamanteni da ngeen ni wo mam jaay yeen ñep pouss len fele ko yow da nga no mam ni très sérieusement légui wuy ma yow bu fekke da nga nom mam très sérieusement rek ñun essay mën nañ ko do parce que fimni ni ñun soxla wuñ dara ñun boom bi kuñu ko wék rek lañ bëgg ñun ñu sant nañ wa jeex na ma ngi ni taxawayu bur nak taw lu jeex ay wa zoka sa gi deggal bopam de na rew mi melni sul ak bëgg comme num kay waxé yaangi la zoka sop da ngay sul ak bëgg zoka da ngay wax sul ak bëgg ah mam mo kay wax legui na rew mi yengu a tout moment gaay déclarer nañu guerre nak way zokas man ma xaritu mam ma xarit ben bakkaram te man affaireu beugalante ak yep sama loxo lako tek kuy dugg kuy genn man ma xol castingam zokas yaw ni nga mel sa profil bi ki ci profil bi yaw la ah mam xamena ma di koku man la di tay ñaa da ngay na xess yaw def nga ay rasta mais yaw mam est ce que sa vice rasta la bëgg nga ay ñagn man dama ragal ay ñay rasay defatuma ko mama virgar defatuma rasay de rasay dina na ka essay dama ko simple lal da koy dag ah dag nga ko dina ko dindi na ko wër na ya ba way ñew etats-unis ci la ko dindi billahi ah zo yaangi etats zo yow ni ko ru war wala pass normal lolou duma ko wax ci kaw live waye xamna ni mom ma ngi cool quoi sante yalla man doma duggal ndax aduna may setan ah toj lay kenn duma xamal man ya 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 ba yag na etats-unis kon ba parce que ni ko rewari dañuy xala ma munu tok bu yag ni parce que dama bëgg mom kuko tak ni dar ñew dar te bu fekke ni ko rewari ñom ñewaguñu légui lool motax malay laaj
Maman, ben la affaire la lay wax. Maman, est-ce que xam nga ni ko ñëméwul engagé du ko engagé? Ah, nax la? Man xamna lolu ay dégagement maam jaay sa bo xajul ci réew mi. Waye faam nga ñëm jakkalo ak mom. Légui bandi baangi ni. Waaw waaw, bo kas ya dëgg sa bop nak. Li gisoo commentaire xana? Légui xalé bu ko gën zo kas ak maam jaay lu ngeen ci wax. Lolu kasse nañuy bind depuis sank ñom duñu votel kenn ku dul man ci réew mi. Légui waati maam jaay sa vol lañ wax ñom ñom ñeppay voté ñom xam nañu zo cash ñom samay fils nañu ay xalé yu bax ñoñu kenn gënu leen ci réew mi ba paré zo cash yow mën nga wax dé tamane dama bëgg man ku timit maam xam nga mom déjà dafa bëri wax té bu ngeen tassé bëri wax day metti mom dama bëgg ku timit lolu duñ ci wax waye xam nga lolu sama chamine nga dédé sama chamine nga yaangi ya ko ndiri nak ah dédé yo sama rek ba tout mo dama la ru do tem ko wa bul yaq waye maam bay do tem for ak ngay yamalé nit ki mën na la gis ni rek chamiño la waye da la nop zo kas ni yag na la ndox mako may fit tay ñun ñoy waxtaan maam jaay bokul ci waxtaan bi ñoo ni waxtaan ah yaay xaritam ma xartu benn bakkenam kay wa ñoo ni waxtaan ga bay maam nasiver rek di sétan ah wa nay suivre la commentaire d'accord légui yow so kass commentaire ñom ñi ngi rétane ñi né nañ wi ñi né nañ non légui so kass ma lima la bëgg laaj moy yow so kass lan mo la attirer ci maam lan mo la neex ci mom dal pourtant wax dëgg yalla nak budé dëgg rek nañuy wax ci réew mi maam jaay savo sénégal néna man suma doon jomay fay dama koy jël tek ko ci place grand dame ndax maam jaay savo moy bëggal sénégalais yi mom ouverte na machallah jambar na man li tax ma bëgg ko jambarté ndaysan jambarté motax man ma naw ko parce que bokku na ci jigen yi nga xamanteni ñoo mën goor wax dëgg yalla machallah xaru daraay goor mais zo kas lima jaaxal waati maam jaay savo ne nañ d'accord ñu seen couple yeen ñaar waati maam jaay savo na kenn bindaat fi ma xamé ko rek ah lokoy def ma kenn bindat fi no ma xamé ko ba paré xam nga instant ni ñi bind no ñen ñi dañuy nekk ay faux compte ño xamantene dañu bañ maam jaay nak maam jaay ñi ko bëgg ci réew mi yombul man de zoka dama bëgg xam yow xana kon ku ne no dang kay menacer wala la non pa menacer wax deug yalla meluma nonu nak man damay bégalaté mom dama koy def way duma méré kenn duma ki mais waati maam jaay savo duñu bind no mais nonu maam jaay mën nañu bind no dak man da bari ay non légui yow zokas après na la jox sama numéro ñu égal ci bi nga deugal sa bop affaire fi deugal sa bop rek mo fi am amul ragal la wax dama koy jox sax ma wo fa ma sa ne ko jox mako ah li yalla jur jamma sala seytane yi ay yalla ñu bind yi yeen do len ay nit ñen ñi bon nañu dambu maam jaay damay dem rek néna no la merci beaucoup man tam lila dal tay boba dal ndax dama xawone wé touti rek sama jëkkeur amone dem jëndal lima glace comme d'habitude heure bi ñu tok dem jëndal ma glace ñew ñu méray ambiance mais comme temps bi dafa xawa sori tang ba tay ma ngi tok diko xaar dafa xawa goudi mané pourquoi pas duma dugg sa live xawla togn nonu chérie mais tu m'avais dit qu'aujourd'hui tu venais chez moi pourquoi tu n'es pas venu ndax ñewo mon amour mom alda ci do terrible tax ñewo OK donc merci beaucoup mes amours bisous.